ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد. ICFA Institute, Al Madina Travel, Salum Jidda, Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Mouhammad Muntaqa Sakho ñoo leen di may émission bu mag bii di seen bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokk yi ñi déglu ak ñi seetaan ci chaîne YouTube bi ICFA TV bayna qawsayni ñuy encouragé ñëpp ñu abonné ci ndax xam nga téléphone yi mémoire yi dafay fees bu ko defee bu ñu abonné ci chaîne bi dina tax notification yi ñu di ko jot waaye dina tax tamit ñu mën di delluwaat ci bind yi waaw bind yi weesu yëpp ñu ngi ci chaîne YouTube bi ICFA TV nga xam ne mooy chaîne officielle bu Islamic Cultural Foundation of America, masjidul muhajirina wal ansar. ñu ñaan sama borom mu boole ñu defal dégg defal ñu topp te baaxal suñu biir baaxal suñu biti ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni ñu ngi ba léegi ci buntu laab bi ñuy faram fàcce xeetu laab bi tuddoon nañ laab ci toj ak laab ci sobe. laab ci toj ñu tuddoon ne ñett lay amee muy njàpp muy sangu farata muy am tiim. tey nag ñu bëgg a waxtaanee njàpp ñu bëgg a waxtaanee atte njàpp gannaaw bu ñu waxtaanee lanay njàpp waxtaanee it ay farataam ndax bu ñu tuddee njàpp war nañ xam yooyu war nañ xam lan mooy njàpp lanay atteem lanay farata ya lanay sunna ya lanay mandubaat ya ci ñi tàqale sunna ak mandub lanay makruhaat ya lanay nawaqid ya yi koy yàq ak lanay condition ya. njàpp ci lugal arabiya baat bi mooy alwuduu nag mi ngi jóge ci wadaatu gi firi taar di firi ak cet ko ànd ak leer alxusnu wa nadaafa. ci sharia nag mooy jaamu yàlla ci jëfandikoo ndox ci ay cër yuñ xam ci façon buñ xam. attaabudu lillahi taala bi isticmaali lmaai fi aadaain maxsuusatin ala sifatin maxsuusa. jaamoo yàlla gu amee ci jëfandikoo ndox ma ñu jëfandikoo ko ci ay cër yuñ xam ci yaram wi ci anam ak melo wuñ xam. ate mooy farata la lu war la ci képp ku nam ma julli wala ak lu nekk ci atey julli. farata la lu war la ci képp ku nam ma julli wala ak lu nekk ci atey julli. la cay tegtal mooy laaye ja ca suratul maida mooy juróomeelu saar ci alquran. laaye ja mooy juróom-benneelu laaye ca saar wa. ya ayyuha alladhina amanu idha qumtumu ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. fii yàlla ngi fiy tudd ne ki namma julli ci ñun na raxas kanamam
na raxas ay loxoom ba ci concam, na masxa boppam, na raxas ay tànkam ba ci doojoor. yonentu ne yàlla du nangu julli ku tojle feeg jàppuut. laa yaqbalu llahu salata man ahdatha hatta yatawadda. hadis jàng ci Muslim numéro 223. boroom xam-xam yi jullit yëpp dëppoo ci atte bi ñu tudd ci njàpp. farataay njàpp nag am na yuñ ca dëppoo, am yuñ ca wuute. yiñ ca dëppoo mooy yi Alquran tudd. ci ngiru Abu Hanifata ñeenti yi ñooy farataay njàpp: raxas xar kanam, raxas ñaari loxo ba ci conci, masxa un quart bopp, rubu bu ñu xaajee bopp bi ñeenti xaaj benn ba, ak raxas ñaari tànk ba ca doojoor ya. ci ngiru Abu Hanifata su fekkee ne danga raxas bopp ba mu doy, niki yeneen maanaam ci lenn ngir dana ñëw ci atte boobu ci détail. ñoom it soxlawul nee nañu ngay wutiwaat meneen ndox su fekkee ne sa loxo yi des na tooy ci ba nga raxasee sa loxo ba noppi, mën ngaa masaaye tooy boobu rek. loolu détail la, ñu bàyyeegum ko noonu. kon daal ñeent yi ñooy farataay njàpp ci ngiru Abu Hanifata. ñoom yéene defuñ ko muy farata ci njàpp, sunna la. ñoom boo yéenewuloo nit boo jàppee dem julli baax na. ci ngiru suñu sëriñ ñun muy imam Malik rahmatullahi alayhi, waaw ñeent yi laa ne mooy farataay njàpp ci ngiru Abu Hanifata: raxas kanam, raxas ñaari loxo ba ci conc, masxa rubu muy un quart bopp, one quarter, ak raxas ñaari tànk ba ci doojoor yi. bu dee ci ngiru imam Malik farataay njàpp juróom ñaar lañ: yéene, raxas kanam, raxas ñaari loxo ba ci conc yi ànd ak conc yi. ndax bu ñu waxee ilal mirfaqayni, boroom xam-xam yi dañuy préciser ne maal mirfaqayni ngir nga bañ a bàyyi conc yi. masxa bopp yépp, raxas ñaari tànk ba ci doojoor yi, méngale moom ngeen di tuddee gaaw ak ragg, ni ko boroom Ibnu Ashir indee te suñu mbokk imam Ibrahim Diop ca Lozville bëgg ñu di ko citer toujours ndax ku bëgg Ibnu Ashir la. ne faslun faraidul wudu sab'un wahi dalkun wa fawrun niyatun fi bat'ihi. faslun faraidul wudu sab'un wahi dalkun wa fawrun niyatun fi bat'ihi wal yanwi rafa hadathin aw muftaran aw istibahatan li mamnu'in arad wa ghaslu wajhin ghasluhu al-yadayni wa ghaslu wajhin ghasluhu al-yadayni wa mashu ra'sin ghasluhu ar-rijlayni wal fardu amma majma' al-udhnayni wal mirfaqayni amma wal ka'bayni. kon juróom-ñaar yi mooy farataay njàpp ci ngiru Sayyiduna Malik rahmatullahi alayhi. bu dee ci ngiru imam Shafi'i rahmatullahi alayhi farataay njàpp juróom benn la. bu njëkk ba mooy yéene, ñaareel ba raxas kanam, ñetteel ba raxas ñaari loxo ànd ak ñaari conc ya, ñeenteel ba masxa lenn ci bopp ak lum néew néew. ci ngiru imam Shafi'i loo masxa ci bopp ba rek mu doy ndax baaga ca biiru osikum. ñu ne sax bu jëloon ndox sax sotti ci ab xaaj ci wis ko ci ab xaaj ci boppam mu doy ko. su raxasoon bopp bi it au lieu mu di ko masax mu doy ko, waaye dafay nekk xilaaful awla, mooy def na lu wuuteeg li gën a xëy. xilaaful awla bokkul ak makruh. xam naa usuli yoone yi tabarkalla dinañ waaw
ba ca topp mooy at tartibu bayna al a'daa'i al madhkurati fi al qur'ani toftale diggante cër yi nga xam ne ñoom la alquran tudd gis nga toftale ci ngiru Abu Hanifata ak ci ngiru Malik rahmatullahi alayhi du farata waaye ci ngiru imam Malik toftale cër yi alquran tudd farata la nim ko nekkee ci ngiru imam Ahmad ibn Hanbal daan ci agsi bu dee ci ngiru imam Ahmad ibn Hanbal juróom benn mooy farataay njàpp raxas kanam te jëlee nañ ci riwaaye ci ñoom ne raxas kanam dafay yóbbaale galaxndiku ak soroxndiku moo tax boo déggatee kuy wax faratay njàpp lim galaxndiku ak soroxndiku bul gaaw de am na fu mu ko teg ndax ñoom dañoo jàpp ne kanam dafay yóbbaale bakkan dafay yóbbaale gémmiñ kon na galaxndiku ak soroxndiku farata la dañ ko boole ci farataay njàpp loolu nag wutee nag li ëpp ci borom xam-xam yi ndax yonentu sallallahu alayhi wasallam dafa boole ñaar yi ci xisaalul fitra ñu ne kon sunna la ñetteel ba ci farataay njàpp ci waa kër imam Ahmad ibn Hanbal mooy raxas ñaari loxo ba ci conc yi ñeenteel ba masxa bopp bi yëpp te ñoom kët dégg nga bàyyil xel ci loolu li may bëgg a wax si dañoo boole ñaari nopp ci bopp ndax hadis ja dañoo boole ñaari nopp ci bopp moo tax ñoom masxa nopp moo masxa bopp ñoo am xatte farata la ñu ne bu fekkoon ne karaw yi bopp dafa gudd ba ci doq wala ba ci ay mbaggam kiy jàpp la tolloog bopp ba rek lay masxa waaye li wàcc du ko masxa loolu nag wute nag suñu sëriñu ngir wala suñu ngir muy Malik yetu ñoom dañ ne karaw gi lum gudd dañoo war a masxa lépp waaw ci ngiru Ahmad ibn Hanbal tamit boo raxasoon sa boppit mu doy ci chartaab nag nga rombale loxo ci kaw bopp ba ànd ak cibel gis nga ci ngiru Shafi'i yu ànd ak xilaaful awla fii nag ànd ak karaahatu bi ci topp mooy raxas ñaari tànk ànd ak ñaari doojoor yi bi ci topp mooy toftale ñoom jàpp nañ ne boo raxasoon ñaari loxo ba ci ñaari conc yi soog a raxas sa kanam jàpp la yàqu na loolu lañ jàpp loolu it la waa kër Shafi'i yu jàpp mu wuteeg Malikiyatu ak Ahnafi ñoom jàpp la dana baax ànd ak cibel ndax toftale cër yii sunna la ci ñoom bi ci topp mooy al muwalaatu ni ko Malikiyatu yi waxee muwalaatu mooy méngale wala mooy gaaw wuteeg Shafi'iyatu ak Ahnaf ñoom muwalaatu muy méngale wala gaaw sunna la ci ñoom di nga gis ne tamit yii ngir dañuy tudd yéene boole ko ci farata yii ngir duñ ko tudd ku mel ni Abu Hanifata daf ko def sunna ku mel ni Malik daf ko def farata ku mel ni Shafi'i daf ko def farata waaye Hanabilatu yi ñoom dañ ko boole ci shurut yi maanaam bokkul ci njàpp li kon charte la loolu jar naa xàmmee kon nag waxtu wi mi ngi gudd ñu tënk ne farataay njàpp ci waa kër Abu Hanifa te ñeent la raxas kanam raxas ñaari loxo raxas rubu'u bopp mooy un quart bi astaghfirullah masxa rubu'u bopp mooy un quart bi ak raxas ñaari tànk ba ci doojoor yi ci Malikiyatu yi farataay njàpp juróom-ñaar la yéene raxas kanam raxas ñaari loxo ba ca conc ya masxa bopp bi yépp raxas ñaari tànk ba ca doojoor ya méngale ak gaaw ci waa kër Shafi'i juróom-benn la yéene raxas kanam raxas ñaari loxo ba ci conc ya masxa lenn bopp lum néew-néew toftale diggante cër yi
njàpp yiñ tudd ci alquran ci waa kër Ahmad ibnu Hanbal juróom-benn la. gis nga Shafi'i juróom-benn la, waa kër Ahmad ibnu Hanbal juróom-benn la, waaye wuute nañ nag. bu njëkk ba mooy raxas kanam ba kanam gi yëpp ñu boole galax ndiko sorox ndiko ci benn riwaaye ci kanam. raxas ñaari loxo ba ci conc ya, masxa bopp yëpp te ñu boole ñaari nopp ci bopp. naka noonu raxas ñaari tànk ànd ak doojoor yi, toftole cër yi njàpp yi nga xam ne alquran tudd na leen toftole cër yi njàpp. te wax naa leen ne ñoom galax ndiko sorox ndiko ci benn riwaaye dañ ko boole ci farata yi, waaye nag waxuñ ne bi ngay raxas kanam nga koy def ni nga xam ne noonu la ko yonent bi daan defee noonu nga koy defee. gannaaw boo raxasee sa loxo ñetti yoon galax ndiko sorox ndiko fiiru soog a dem ci kanam gi. juróom-benneel bi mooy li ñu tuddee muwalaatu, ñu bokkle ko malikiyatu yi wuutee ci shafi'iyatu yi ak ahnaf yi nga xam ne dañ ko def sunna. kon nag loolu la ñu indi woon tey. hada wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. ba suba ak jàmm insha allahu tabaraka wa taala. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. علي ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد. ICFA Institute, Al Madina Travel, Salum Jidda, Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Muhammad Muntaqa Sakho ñoo leen di may émission